sëñ Moustapha Diouf Lambaye. waaw ah raata li ngeen dëkk bi de bureau de vote yi amul benn bu ci manqué lépp lañ raafale. merci beaucoup xam nga nit du yëg boppam. li sëñ Abdoulaye waxoon rek jàmbaar amul ku yàlla dimbalee am. wallaay. waaye parti bi damay wax ne ñun la yàlla nattu ñu nekk ci bopp bi di wax nit ñi duñu dégg. mais dëkk bi yëpp dañoo bokk ci parti bokk ci projet bi. wallaay. ndax dëgg rek nit ñi jaamuwuñu Ousmane Sonko pour ma waxati ko. ñun dañuy yaakaar ne nit ñi dañuy jaamu Ousmane mais dëgg la ñuy jaamu. te dëgg daa ne ci Ousmane. wallaay. parce que dëgg daa demoon ba rafle ci réew bi disparaître. mu sangaat ko moom set indi ko boole ko ci course bi moo tax nit ñi amatuñ sago ci moom. mais nag comme yàlla defal nañu sutura liñ doon ñaan am na. yàlla ñu yàlla defal sutura ba. amiin yéen bi sénégalais am ci ñun ak yaakaar gi. amiin yàlla defal nu ko ba ñu gis lu kawe seen jox. amiin sëñ su Lambaye dee mi ngi ci yàlla na ko yàlla def bu dee nekku fi yàlla na ko fi yàlla def. amiin sëñ Lambaye. léegi nag xuloo beeg ŋaayoo beeg fayantikoo beeg yooyu yëpp jëru ko. parce que nag nañu ànd liggéey xam ne c'est urgent. ab malade bu sogee ñëw urgence kenn du ko taxaw di laaj foo dëkk ak noo tudd. li Idrissa Seck rek doon wax naan ndox mi fayug daay soxlawul ci mu sell moo ci nekk. fi ne nii dund bi seer na jafe-jafe yi bari na nit ñi mënuñoo feebar faju jalis baa ngi sonal nit ñi. li war a dem ci hôpital yi nit ñaa ngi koy sàcc di ko tabaxee ay immeuble yooyu yëpp bu dajee. nañu fukki ci soxla sénégalais yi parce que loolu moo tax ñu fal. waaw léegi daal nañu gën a góorgóorlu parce que démb bi victoire bi amee gis nañ ne dëkk bi fu ci bari da doon taw. tuur ndox di taw ndox. léegi nag loolu niñ ko mën a firee rek mooy. nit boo ko mboqee mboqum tëcc. téye ko lu yàgg boo ko bàyyee day ñax ñax yu si. wallaay réew mi dañ koo poñe woon. wallaay. def ko foo xam ne mara day taali bi ñu ko bàyyee nag looloo tax nga gis mu taw. beneen heure dundaal. kon daal yaakaar ji tax nit ñi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. mais sëñ Moustapha. waaw daan nga ñaax patriote yi mais tey jii nii après victoire bi loo leen dégg. non ñu gën a góorgóorlu.